woogul big bu jotaguma si big bi mos a jotee da ngay dem naag ma parce que man mi am naa demande ma bëgg a bind su ma ko bindee ba pare ma doo ko abale léegi si Ibrahima la ma waral big la boo xam si nii big yi la wala bokkut ak yeneen big yi ni ñuy bindee. waaw bokkut ak bigu kese ndax big yi dañ koy jël liggéey si luñ si war a liggéey def si luñ si war a def tabaarakallaahu jox la ko nga dem def si liñ si def yàlla may la si jàmm yàlla may la si note bu baax fa tabaarakallaahu di nga toog te di nga sant yàlla bu baax te classe boo def doo ko defal yàlla dafa dogal nag damay jël nag 30 personnes 27 la woon mais dama ko yokk liste bi 30 personnes ndax ku nekk da siy bëgg a dugg day fee sax nit ñi di ma woo ne dañ see bëgg a dugg ñooñu dama leen di jël assuré leen ni dañuy am dama leen di jël garantie leen ni dañuy am fa tabarakallah yàlla dogal nag dugal naa si nag ay dafa naan nga ne liste 27 personnes nga doon garantie ne ñii 27 personnes dañuy am léegi jëlee nga ko si 27 yóbbu ko 30 lan moo tax léegi nga jëlee ko 27 yóbbu ko 30 waaw fa tabarakallah soo gisee ma jël 27 yi yóbbu ko 30 ndax fa tabarakallah 27 yi day mat mais nit ñi dañ may woo fa tabarakallahu di ma wax fa tabarakallahu ku nekk da siy bëgg a dugg nit daf may wooyu fu nekk bëgg see dugg fa tabarakallahu léegi nag looloo tax nag ñu yokk 27 yi def ko 30 léegi 30 personnes kese la yor yàlla nag mën na dogalaat ñu yokkaat di dem mais damay jël loo xamante ni carrément dinaa koy liggéey normal ndax liggéey bi day saturé ndax gis nga kër ga nu muy mel mbooleem day fees dell ku nekk bëgg a toog na liggéeyam loolu tax nag léegi 30 personnes laa yor 30 personnes yi dama leen di jël jox leen loo xamante ni doo jàng di fàtte te loo jàng insha allahu rabbina di nga ko mokkal te loo mokkal dootul génne sa xel dootoo am xel bu nëf na léegi nag fa tabarakallahu dugal naa si nag ku nekk yàlla dogal ni ñuy gis résultat léegi fa tabarakallahu nag ku si bëgg a dugg nag su ma contacté insha allahu rabbina mu dugal ko si mu gis résultat ak jàmm ak salaam mais ba tey 27 yooyu bokkut ak big mais big bi dañ koy defar di ko joxe à part mais 27 yi ku si bëgg nag dañu siy dugal à part. dafa am loo xam si su fekkee 27 yi moom nga bëgg a dugg ñun ñoo lay jox big jox la leneen ak leneen ak leneen ak leneen mais 30 personnes daal moo gën a xumb liste bi daal moo gën a xumb ko bëgg daal lu xumb daal si examen wala concours ñëwal si liste soo ñëwee si liste maanaam kon dafa am big spécial boo xam si ni bokkul ak lim bi nga xam si moom da ngeen di garanti. bokkut ak lim big bi concours moo ko tax a jóg wala nga bëgg a bind demande wala yeneen yu demee noonu dañ lay jox nga dem bind ko soo ko bindee ci demande boobu nga bind kenn du ko gis di ko teg ku ko jàkkaaroo sa bëgg-bëgg la si def ndax dañ si mooñaale loo xamante ni macha allah.